dali na jàmm ñu ànd xëy yër yéenekaay ñu xëyandoo yéenekaay gi di Rewmi Quotidien ñu xëy fekk fa maître Malick Sall ministre bi ñu dénk wàllum yoon ci réew mi nee na képp koo xam ne jalgati nga yoon lu la ca man di fekk bay boo nga nangu ko maanaam bay boo nga assumé ko ci Rewmi Quotidien professeur Ngouda Mboup nee na ñaari député yi di Mame Diarra Fam ak Déthié Fall teg loxo gi ñu leen teg loxo jaarul ci yoon ndax article 61 bu constitution bi ak article 51 bu règlement intérieur assemblée nationale dafay lànk ba tëdd sa naaj wa ñu teg loxo ay député yéenekaay gi di Sud Quotidien ak Le Quotidien nee na tey jii ci altine ji Déthié Fall Mame Diarra Fam Ahmed Aïdara ak Guy Marius Sagna dinañu leen jébal procureur yéenekaay gi de L'Observateur nee na ajuma ji nga xam ne moom la ñu génnoon ñi nga xam ne ñoo génnoon ci mbedd mi doon manifester ñi nga xam ne takk der yi teg nañu leen ci loxo toll nañu si ñaari téeméer ak juróom fukk maanaam 250 manifestants yoo xam ne arrêté nañu leen yéenekaay gi di Direct News nee na tey jii si altine ji bu ñu jëlee Déthié Fall yóbbu ci kasu bi bu mu leen bett waaye tamit bu ñu jëlee Mame Diarra Fam yóbbu ci kasu bi bu mu leen bett bu ñu jëlee tamit Ahmed Aïdara yóbbu ci kasu bi bu mu leen bett ma ngi ci journal bi yéenekaay gi di Rewmi Quotidien ñu xëy fekk fa professeur Abdoulaye Bathily nee na képp koo xam ne bëgg nga liberté bëgg nga moom sa bopp il faut nga xeex Abdoulaye Bathily jamono ji ma ngi ñaax ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi nee na ndaw ñi nga xam ne gis naa leen ci réewum Sénégal mënuñoo ñàkk jàmmarloo maanaam mënuñoo ñàkk xeex yéenekaay gi de La Tribune nee na weeru mars atum 2021 am na lu toll ci fukk ak ñaar ñoo xam ne ñàkkoon nañu seen bakkan ci mbiri Ousmane Sonko Adji Sarr barki Demba Ndiaye am na ñett ñoo xam ne faatu nañu ci Ndakaaru ak sa diwaanu Ziguinchor loolu lépp boo ko xayma toll na ci fukk ak juróom-ñaar ñoo xam ne faatu nañu ci ay manifestation waaye nag Ousmane Sonko ak Macky Sall kan moo ci responsable bi loole la journal bi xëy di laaj waaye li am ba des Sall Sénégal moo ciy perte yéenekaay gi di Rewmi Quotidien ci xalima ak Assane Samb nee na jamono ci politique Sénégal dafa rax dem nañ ba dugal ci loo xam ne bokku ci maanaam mbirum xeet mbirum ethnie ndax ñi nga xam ne ñoo dëkk ci diwaanu sud bi maanaam sa diwaanu Ziguinchor te bokk ci Pastef ñoom nag nee nañu ñi nga xam ne nag ñooy takk der yi bu dee ci diwaanu Ndakaaru bu ñuy dàq manifestant yi ay grenade lacrymogène lañ leen di sànne waaye nag bu dee ca Casamance bu ñuy dàq ñi nga xam ne ñooy manifestant yi ay bal réel lañ leen di dóor yéenekaay gi nee na situation bi ma ngi garaaw situation bi ma ngi doy waar yéenekaay gi di Vox Populi ñu koy fekk fa docteur Babacar Diop maire bu ville bu Thiès nee na Macky Sall ci ak jaay doole ci la bëgg nag toogee ci bopp réewum Sénégal Macky Sall dafa bëgg a saax-saaxee jaar ci kaw constitution bi jàll waaye nag nappaaje li nga xam ne mooy bëgg-bëggu askan wi waaye nag na ko leer ne moom Macky Sall mbooleem li nga xam ne ay njombe la am ci réew mi moom mooy responsable te bis dina ñëw dina rendre compte yéenekaay gi di Vox Populi ñu xëy fekk fa Yankhoba Diémé mi nga xam ne mooy président conseil départemental bu Bignona jamono ji mer na ba maara de tali nee na ëllëgu Casamance ak lu man di xew ci Casamance Macky Sall mooy responsable kaddu Yankhoba Diémé la mi nga xam ne mooy njiitul conseil départemental bu Bignona yéenekaay gi de Les Échos ñu xëy fekk fa Serigne Moustapha Sy moom nag ma ngi tuumal Abdou Diouf nee na Abdou Diouf moo nekk ci ginnaaw Macky Sall di ko xam waaye nag jamono ji yëngooguma te ñoom ñoo ngi jayeex-jayexe na leen leer ne bis dina ñëw dinaa yëkkate sama kàddu te taxawaay bi nga xam ne war naa koo amee loolee tamit dinaa ko amee te nag maanaam munta ñàkk ñoo xam ne dinañu leen déloger moo xam dañuy faatu wala dañu leen di jël yóbbu leen ci kasu bi Serigne Moustapha Sy mooy wax ci L'Observateur nee na Macky Sall jaay doole gi nga xam ne moom la nekk ci réew mi ak wàllu manipulation gi loole dañu ko war a freiner dañu ko war a arrêter Serigne Moustapha Sy ne jamono ji nag maa ngi encouragé bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy waa coalition Yewwi Askan Wi nañu continuer xeex bi waaye nag ne leen leer ne du ma leen bàyyee noonu te nag bu ñu wàcce loxo yi bu ñu ragal bu ñu yox-yoxe nañu jàmmarloo ak Macky Sall ndax régime bi Macky Sall ni muy doxee dara jaaru ci yoon yéenekaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar mbir mu doy waar mu garaaw moo xam ne àtte nañu ko tribunal dafa am benn jigéen boo xam ne dafa jur dooma ci maris jël ko dugal ko ci paanum ndox ba mu seddu yu mu jël ko jox ko ay nit ne leen yóbbu leen ma ko suulal leen ma ko ca armeel yu Yoff ya yéenekaay gi nee na procureur nee na nañu ko tëj lu toll ci juróom-ñaari ati kaso yéenekaay gi di L'Observateur xëy di ñu nettali mbir mu garaaw mu yéeme ca diwaanu Louga dafa am benn waay boo xamante ni góor la Fall la sant dafa dóor ab aawoma la tax mu dóor ab aawom nag bëggoon lu neex ñaareel bi moo tax aaw bi si la ko porte plainte jamono ji jël nañu ko yóbbu ko sa kaso ba L'Observateur na déggu leen ma nguur si di Fall dafa dóor ab aawom ba maara détail yi la ko waral nag bokkoon na ci bëgg a neexal ñaareel ba yéenekaay gi de Libération xëy wax ci lu jëm ci wàllum trafic international de drogue lu toll ci 50 kilos la ñu teg loxo ca diwaanu Kër Mbay Fall am na ñett ñoo xam ne diig teg na leen loxo yéenekaay gi di sunu lamb xëy dellu ci combat bi nga xam ne moo doon dox ni ki démb ci dimanche ji diggante Franc ak Sokh Franc mu mujjee daan Sokh waaye nag nee na amul benn mbër mu dëkk Pikine moo xam ne bàyyi na la fi moo xam Eumeu Sène la moo xam Boy Niang 2 la moo xam Ama Baldé la